sëñ bi tur bi naka la. Mademba Fall. Mademba Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax. ñu ngi lay fay lu bari. kon Fall nga sant. si sama doom baay. ah bon. voilà 2006 demoon nga ci gaal gi. waaw bi ngay dem ci gaal gi nan nga demee. bi may dem ci gaal gi mu nekkoon moment boo xam ne moment bu doy waar la mbëkk nekkoon fi benn phénomène bu garaaw nit ñi di dem virus boobu dugguñu bon ñu jóg comme suñuy nawle jaar ci gaal gi préparé wu booy seet yëg nañ ñi yëguñ ñu. pare woon. Mbuur gi laa déparé. fii laa déparé oui. waaw da ngaa paas wala en tant que non paasuma en tant que lébu moom fii moom en général lébu moom ñu ne mool nga. yow paas yomb la. lan moo waral lu ñu ci bari mool yi ñooy dem. waaw fi jamono toll bu njëkkoon 2006 mool yi bëriwul nii dem 2006 booy xool boo dee mool di dem capitaine ngay doon wala capitaine ak ay secouram ñu ànd ak gars yi dem mais léegi booy xool mool yëppay dem parce que géej gi moom mi naqari géej gi naqari moo tax lii naqari gi nag mooy li géej gi ni mu daan doxee doxeetu ko géej gi ni mu daan doxeetu ko am bi demeetul noonu am bi demeetul noonu te da nga gis ku fi jógee dem bitim réew pendant 1 an 2 ans peut-être xam nga ñu wërsëg yemul gis ñoo xam ne ñu ngi am forat tuuti di tane ñëw investir tabax kër xam nga yooyu yëpp mooy motiver ñenn ñi ba en général su mbëkk feeñee ñu ba dañuy dem ren da cee raw ndax moo lay ëppal ci liy dem pour le moment nit ñi dañoo am problème sax mool fi mu toll nii mool yi yóbbu gaal yi géej nit ñi dañoo am problème am te bu njëkkoon mool yi di bëri woon li ñuy dem xañ na liggéey bi fii ni mu waroon a melu ko protéger amul suñu métier bi ñu am amul prothèse loolu moo ñu gën a sonal bu fekkoon am na prothèse amoon na lii du am mais amul prothèse. kon mu mel ni état bi am na ci responsabilité. bu mag a mag état mooy première ci responsabilité bi pour muy leer. parce que protéger man tawee su géej gi waroon naa mën a am tëj ak tëj parce que maanaam àll boo ci duggee di rëbb te amul moment yoo xam ne da nga koy bàyyi li ngay rëbb tey meññaat. bu subaa nga mën a ñëw jëriñoowaat ko chaque jour di nga dem ba boo duggee ci àll bi di nga ba sonn doo gis dara moo dal géej gi amul tëj boo xoolee tey yéen ñi si daan jëriñoo gisatuñ ko boo xoolee jox ko na sa étranger yi waaw boo xoolee Mauritanie gii rek nga xam ne moo fa yoroon ceroog ñun daam géejam daam tëj ak tëj ñun suñu géej amul tëj loolu la amul tëj boo amul tëj ak tëj kon coono bi duñ ko ci daj mais amatul loolu lépp moo tax ñu am jafe-jafe bi moo waral nit ñi di découragé man mii di wax ak yow dematuma géej banaa géej am naa sama métier ci kaw. te si géej nga daan teroo. waaw géej man ba 92 laa dem géej ak tey yàgg na ma dem ba gisatuma sama bopp ci géej ma am option bàyyi géej. ma am option bàyyi géej. bi ngay dem ci géej gi nga jaar ñaata fan nga ci def. 7 jours parce que yoon yi moom bu ëppee 7 jours nekkul teguwul ci yoon. mais ci tegoo ci yoon dëgg 7 jours ngay def. waaw bu ëppee 7 jours tegul ci yoon. soit que ngelaw. est-ce que souvent may dégg nit ñi naan damaa jommi ci géej gi dafa dofee ci géej gi bala moo yegg am ñuy faatu ndax daloon na leen yéen seen gaal. waaw si ñun suñu gaal daloon nañu li ñu dalee xam nga boo dee mool yu bëri yow yaa ko mën a xam ku dul mool mën a koo xam mool mën naa def ci géej 30 maanaam 3 mois ci géej amul benn jafe-jafe bu koy tax parce que maîtriser na ko mais ki dul mool bu demee géej ñaareel gi da koy yomb day déliré te nee naa leen wax naa ko fii nee naa leen déliré moo ku ñuy tam dëmm ñoo yem yaa li nit di guddi di wax moom ngay wax te orkane doo loolu ñun suñu gaal dal nañu koo xam ne day déliré ñoo moom ñoo dëkk muy déliré nar a dem soobu géej pour dem nar a tëmb dem géej ñu ñoo daggay bu mu yeew ko ci gaal gi dugal ko suñu biir parce que gaal gu yëpp téeméer nit ak nangam mënoo xam ñëpp moo tax jafe-jafe yi mënut a ñàkk di am ci gaal yi ñaareel li lay dimbali mooy gaal gi dafay am gaal laaj am ñaan mooy tax yu bëri du am mais su gaal gi amulee loolu boo leen demee jafe-jafe day feeñ te dafa nekk moment boo xam ne boo fa yeggee ki nga xam ne moom nga dëkkal xam ka moom ngay seexal koo xamul sa yoon nekkul ci bu dagul barrage moo waral jafe-jafe di feeñ ñun booy boobu dañ ko xam dëkk ak moom moo tax bu ñu demee mu déliré ñun dañ ko xëcc dugal ko suñu biir yeew ko buum téye ko tey booy boobu yàlla mi tim dogal na ne mu nga bitim réew heure bu jógee vacances bala moo ñibbiwaat dina ñëw ba fii si ñun waxtaan ak ñun parce que ci benn moment safe nañ ko kon jafe-jafe bu ndox ci gaal yi bu ko raw moo ci nekk. ndax amoon na ku ci faatu monsieur Fatou. waaw amoon na waaye ci moment bi nga xamee ne ñooñu loolu dal la leen ñooñu dama jàpp ne faible moo leen jàpp ak ñàkk mën tee lekk ndax dem nañ bay jël café di ko xool ñooñu
pour ñu mën ko naan ndax dafa seddoon moment sedd la. bu ñu leen xoolee waaw café gu tàng bu ñu leen ko xoolee dañ koy génnaat ñu xam ne ñii. waaw jeexal nañ. biñ faatoo noo leen def. ñu biñ faatoo dañoo teer fu mel ni Mauritanie biñ teeree Mauritanie parce que dem nañ ba mënatuñoo dem ñu wàññi gaal gi buñ continuer ñun suñu bakkan mooy des. ñu wàññi gaal gi teer Mauritanie biñ teeree Mauritanie Croix-Rouge Mauritanie ñoo leen jël defuñ sax 24 heures ñu transféré leen Dantec immédiatement. noonu la demee quoi. dem nga ba yegg. non si yeggu ma. waaw parce que. yeggu ma yeggu leen. parce que dañoo dajeeg moment bu garaaw moment sedd moment ngelaw mënuñoo dem nañ ba desee 400 kilomètres xam nga ko desee 400 kilomètres soreetoo si diiran boo xam ne 1500 kilomètres la nga dem ba desee 400 kilomètres soreetoo waaye 1400 kilomètres yooyu sooy xool suñ continuer day am lu gën a métti gaaw ko yow téeméeri rek lu rek moo tax ñoo yegg fi ñu bëgg a yegg dañuy def demi tour daw nañ benn fan ak genn wàll doogaat teer Mauritanie si retour bi rek. ban conseil ngay def si jamono ji. man day dëgg yàlla depuis 2006 ak tey amatuma option dem même naa ngi ci sama liggéey pour le moment xëy na amaana su ma nekk woon ci liggéey mun na ma jàppaat ba ma dem mais damay wax ne Sénégal dafa manqué xëy Sénégal dafa manqué xëy mais man mi damay xëy est-ce que tey ni may xëyee bu ko sama moom doon xëyee kenn dina xalaat a dem kenn du xalaat a dem man damay xëy tey sama jour repos la moo tax liggéeyu ma n'est-ce pas moo tax dew ma mais man li ma am yombul lu tax yombul man damay nekk ak ci mel ni maire monsieur le maire moom laa nekkal maire tey moo signé ak ay partenaires ay tubaab si fi may liggéeyee man ñu jël ma fa ma fay liggéey tey jii effort yooyu tey bu fekkonte ne yaatu na ci Sénégal jeunesse bi duñu bouger meetar di dem di tukki mais loolu moo yaatuwul moo tax ñu bëri di gis ne war nañoo mën a jaar ci gaale pour dem liggéey te buñ liggéey am seen teraanga xam nga tey ku xamoon ne boo jaaree fi dem sa bakkan des doo dem ñu bëree ngi nii tey di jaar ci gaal di dem gëm-gëm lañ am gëm ne ñoom war nañoo mën a dem yegg teral seeni famille moo tax ñuy dem ku ci dem yàlla dogal nga ñàkk sa bakkan du ngëneel ci yow mi dem du ngëneel ci kenn koo xam ne bëggoon na nga yegg jafe-jafe la waaye daal may wax ne état Sénégal bu mënoon na yokk xëyum ndaw mi fii si réew mi maa ngi lay waatal ne rek kenn du bougé fii yàlla mi ngi tim xam ne loolu waaw voilà mu ngi noonu